kon bokk na ci lim fexoon bu dindi mooy aada jii de am ñoo xam ne ñooy féetewoo métier mi am ñuy féetewoo métier mi sëñ bi daal dindi woon aada jooju ñëpp yam ci war a jaamu yàlla liggéeyal yàlla moo tax ku mel ne sëñ Massamba mi bokk ak moom benn baay ci ña daa liggéey ca dar ya bokkoon na ca sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne mook baayam maam Cheikh Anta ñoo bokk benn baay bokkoon na ca sëñ Xaasim mi nga xam ne sëñ affaire rakam la ñoo bokk benn baay bokkoon na ca sëñ Modou Massamba Diop doomi sëñ Massamba Diop Sam ca ñooñu la bokkoon nga xam ne ñu wax sëñ Saaxewar Taal neen moo leen jàngaloon métier mi bañ man ko nga xam ne li wuudee liggéey tey ñoom mane woon nañ ko noonu ba di ca def nga xam ne lépp sëñ bi ba ci taabal yi ba ngi dénk yi gaal yi nga xam ne gaal yi dénk la lépp dañ ko daa defar ñoo xam ne liggéeyu menuisier la amoon na ci biir kër sëñ Tuubaa sëñ Bakke Diouf ci la bokkoon ba ci sëñ Cheikh Fatta Ka Diop ni jaay sëñ Murtada ku mënoon lu mel noonu